société bi saa suñ ko gënee xañ dund muy gën a mar dee ak a bari ñoo xam ne dee ak dund lañ yemale ngir rek dañ leen a xañ dund nañ war a dunde فرأينا المجد بإصباحي فرأينا المجد بإصباحي فتهاني القلب لكم تترى بالحب سرت بالأرواح والطير يغردكم مرحا بنشيد العذب الصداح بنشيد العذب الصداح يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت طموحا يا نبضي nit mën na laa jam ci sa ginnaaw waaye liy choqué tey bette lool mooy nga gestu gis ko mu nekk nit ki la gën a jege أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي قد جاء yenn saa yi ñu jël décision bu bon pour moytu décision bu gën a bon رأينا المجد façon bi ngay waxee ci jamono ji nga jëlee kàddu moo ëpp importance jëmmi wax ji فالشكر لربي ثم لكم njàqare du la soril problème yu war a ñëw ëllëg waaye daf lay soril jàmmi tey جنة عدن ما دون am na ñoo xam ne dañuy am problème di xalaat ba seen bopp ëlbatiku mu far nekk ñaari problème sa caabi bonheur bu ko denc ci poosu keneen خديجة بنت الصلاح لخديجة بنت الصلاح ittewool sa bopp bu baax kenn saxu fi pour kenn يا حلما أي doonte amoo li nga bëgg bis mën naa ñëw nga am loo xam ne moo lay fàtteloo lépp loo bëggoon ليلا فرأينا المجد بإصباحي فرأينا المجد بإصباحي li xew ci li ñu wër mën naa mënuñu ko fay jële de waaye mën nañoo fexe ba du am jeexit ci ñun مرحا بنشيد العذب الصداح بنشيد العذب wéetaay gi ngay yëg nii li ko waral mooy dangaa gis kenn jàppe ko ñépp نور الفوز الوضاح قد نلت طموحا يا نبضي طالبتي شمسي بصباح ñu bari ñooy dund waaye ñu néewa nite حلوا أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي قد جاء الحلم لنا ليلا فرأينا ñaari mbir ñooy leeral dëgg dëgg yow la kan mooy sa muñ bu fekkee ne amoo dara ak sa taxawaay ak sa nekkin bu fekkee ne dangaa am lépp شكر لربي ثم لكم wax nit dëgg jooyloo ko moo gën wax ko ay fen reeloo ko عدن ما دمنا نسعى بصلاح ki nga xam ne amul lum ragal a ñàkk moom mooy nelaw nelaw yu xóot لخديجة بنت الصلاح abonné leen ci Wolof Fall TV بنت الصلاح incha allahu ñu ngi leen di jox rendez-vous ci société 20